واهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت. ñu ngi leen di dénk sunu bopp ragal yàlla ak topp ko te bàyyi ay tere. فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax dinu wattandiku loo topp bànneexi nit ñi ba tax ngay jël dëgg di ko wañ di ko tourné bëgg mu fekk si nit ñi mi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko inna ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabiha yow day def naa la ci sharia ci yoon wu leer moo tax itam diina ñi koy bëgg a séddale naan ay shari'ati aqiqa bëgg a wal ne aqiqa mooy la wér sharia bi moom mooy li ci kaw rek ñi xamul dara ñoo koy topp yonente bi de moom ci sharia la ko yàlla wax ne ci laa la fekk ndax sharia ak aqiqa amul tàqali ko bu fekkente ne xaqiqa lañ ci jublu mooy al ixlaas mooy sellal sharia ba lañ ci jublu mooy jëf ja ñaar yooyu mënuñoo a tàqali ko wa maa umiru illa li ya'budullaha loolu moo présenté sharia muxlisina lahu diin loolu moo présenté xaqiqa nekk turu xaqiqa woowu noonu lañ koy tuddee ndax moom daawuñ ko tudde noonu waaye li ñu ko tuddee mooy al ihsan wala boog al ixlaas loolu lañ koy tuddee ñaar la yoo xam ne mënuñoo tàqali ko mooy jëf ak sellal jëf jëf ñaar yooyu moom du ñaar yoo xam ne lenn mën naa dem bàyyi morom la kon sharia nag mooy tur yi nga xam ne moo ëmb lépp moom moo tax mu ne ko inna ja'alnaaka ala shari'atin min al amr teg naa la ci sharia ci mbir mii muy yoon wu leer ci mbir mii fattabiha topp ko wala tattabi ahwa alladina la ya'lamun bul topp mukk nag bànneexi ñi nga xam ne ñoom xamuñu dara ndax ñoom kat innahum lan yuqnu anka min allahi shay'a bu fekkente ne bëgg nga lu leen neex ba fekk si leen ci seen i bànneex bis booy dajeeg yàlla kat mënuñu lu faa jëriñ dara mënuñu dox sa diggante ak yàlla kon yow mi bëgg a topp ak njub ku la ca bëgg a mën a génne itam bis boo demee ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala moom mooy njëkk a génn ci yow wan ne la yaa bàyyi yoon sa bopp njub gi waaye moom génne woo ci loolu suñu borom ne wa inna zalimina ba'duhum awliyaa'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin nee na tooñkat yi dañuy jubali ñi maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ci seen bànneex te bëgg ku leen ko justifier daganalal leen ko ak waa joo xam ne dafa bëgg a dund moom itam te du sonn ñaar ñooñu foo leen fekk ñooy collaborer maanaam kee jàng na ba xam waaye bëggul a sonn te dafa bëgg a tedd kee moom dafa nekk ci lu ko neex moom itam ba am alal te itam bëgg naa def lu ko neex te bu ko kenn condamné ci diine su ko defee nag kee day bëgg borom xam-xam ba di ko waxal ne ko li nga nekk noonu la moom itam muy jël ca lam am moom itam di ko jox ñoom ñaar ñuy collaborer wa inna zalimina ba'duhum awliyaa'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin loolu mooy li nga xam ne moo fi am mooy li nga xam ne moo tasaaroo saa bu borom ka nga xam ne moo yor alalam te bëgg di def lu ko neex saa bu déggee kàddu goo xam ne buy dal ci kawam la bu koy métti la mu dem gisi waayam da nga xam ne moom la signé contrat moom la looyee te ne jàng na kooka dajjël ko la mu dégg lépp ba xelam dalaat mu féex mu làmb ci poosam jox ko su ko defee kee am na lu mu def ci poosam moom it am na lu mu dalal a xelam su ko defee ñoom ñaar ñu bokk mën a dund suñu borom delloo wax yonente bi ne ko wa an ihkum baynahum bima anzala allahu wala tattabi ahwaahum wahzarhum an yaftinuuka an ba'di ma anzala allahu ilayk ak teel nit ñi ci lii ma wàcce ci yow te wala tattabi ahwaahum seeni bànneex bul ko topp li ngay wax ci dëgg bul seet naqari na ma demba wala neex na ma demba waaye daal moom li suñu borom tabaraka wa taala wàcce la wa'zarhum na nga wattandiku nit ñi nag an yaftinuuka an ba'di ma anzala allahu ilayk soo leen wattuwu danañ la fitnaal ba nga bàyyi ci lenn ci li suñu borom tabaraka wa taala wàcce wala nga wëlbati ko waxe ko neneen ngir ne dafa metti ci nit ñi wala nga ne loolu bu ko kenn wax شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إلا هو العزيز الحكيم